yàlla miy jéggale bakkaar yi man ab jaamam la waaye di dagg géej yow na nga dal wakun sax taraabin min maqaafatin looy baj na yàlla tax géej gi na tekk yënguwul sëñ Tuubaa waar ko wax géej gi la koy wax ba géej gi na degg gis nga waaru géej ak waari fas sëñ Tuubaa ko mas a def ak waa këram bu dee géej sëñ Tuubaa ko mas a waar bu dee fas sëñ fan sa nawle fas yëpp nga ci àll bi di liggéey magum jëmmutal ne wartu nu ko yedd ak di ko toroxal doxal ca tool yi bis boobu dina bari ko ci ngoon sëñ Fallou ko yëg. yéen a ngi seetaan Labiane TV mandargaay lay fii rek mu dem mu bàyyi la sëñ bi na dënd ba yàgg mu ne ko ana ku nu tooñ nu nuy demee naan ko na ñëw jéggalu ko tooñ daal ne ko Ahmadou Ndiaye maa bi sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi keroog daa xaqataay ci kanam sëñ Tuubaa ca kaw sëñ bi ne ko Ahmadou Ndiaye maa bi yoonu géej gi maa ko ñaanoon sa borom daal ne yëkkat der bi mu taxoon di julli der bi sëñ Tuubaa doon jullee loolu ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi netti leen boppam der bi mu doon jullee la sëñ bi ne yëkkat rocc ci aslëf ci ay kayit na ko jàmm sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi fekk ci tàmbali asiru maa al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al axyaari lillahi bi nabi na ko jàbb na ko Ahmadou Ndiaye tukkib géej gi liggéeyub géej gi maa ko ñaanoon sama borom sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi jël ñaari kayit yi mu ne ko yaay sama seere ci la yam déedéet sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi ne ñokket bay tolloo bunt bi mu ne ko te beeg may dellu si doo fi wopp doo fi fàtte kii dem batale sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi yóbbu ay kayitam denc sëñ Touba desaat Ndar tubaab bi desaat leneen convoqué waat kilifa yëpp muy dernier bi pour ñu bàyyi yii ñuy def baa ñu faagaagal leen ñu jeex takk moo tax sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous moom borom Daaru Muxti waxoon ne sëñ Touba huwa alxadimu imamuna wa rajauna lawlaahu kaana sudukal maadum sëñ Touba sunu yaakaar bu dul loolu moom nit ku ñuul du tekki dara sëñ Touba moo tax nit ku ñuul représenté dara fa wal karamatu wal faqaaru wal jamaalu bii tisaas aswadul maadum sak titre tedd nga honneur nit ku ñuul mooy sëñ Touba ci moom la nit ku ñuul teddoo te lii feeñ na ci kaw ñu dajale ñëpp sëñ Touba mujj a ñëw ku fa toog yi ni kuy julli ngay toog da nga naan rab jël sa sikkin daaj ci sa dënn doo siggi doo xool borom xaftaan bu jekk ba te gën a rafet borom xaftaan bi ñu doon wax léegi am na sëñ Moussa Ka ne da daan sol yetti kaala da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawaan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu sikkin bi ne lamset bu muuraay ga ne lamset sikkin bi ne laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas xeesul ba ne fecc foofu di aw ñuul yaram waa ko tax mel ni jaane ngoo lool fitam waa gën a rëy mel ni ab du jàmbaar xammiwut capitaine wa réewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na DPS xolam baa gën a rëy lamp bun ma defal mees bu cëre yi nelaw it gët yi moom ma ngay xool fu nekku di taalif it ma ngay yëri mool bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburaax waxay zoom te lay laa du ko tee dem ca pays diiwaan passion ngeenu sakkar rijaal yàllay naan xammiwut capitaine ko soldaar mu jékki-jékki nga xam ne boo ko séenee sëñ Moussa Ka nee na bu sa bët ne tegg ci moom rek agsi na fit na ja bokk téere ba ne jalaj fekk ñëpp toog mu càpp ndaay ci digg bi ñeent fukki at yu mat sëkk boo ko peesee mu dul 45 kilos fekk ñëpp nag gorom joxe seen accord xoola fit wa yéen ñii de maa leen wooloon xoola boobu engagement sëñ Tuubaa baax yéen ñii de maa leen wooloon maanaam ñun convoqué ñëpp mu jël engagement ne maa leen wooloon xam nga dañu bañ ko woote mu ne yéen ñii de maa leen wooloon nit ku ñuul nag daa xeeb boppam da bu ma leen woon doo leen ñëw moo tax ma awalee ko fii li ma leen di wax mooy bàyyi leen li ngeen jàpp jox ma seen bopp ku faatu ma yóbbu laa jàpp wala boobu engagement boo leen ko defut ma bàyyi leen ngeen di sonn ci diine ku faatu dem sawar te foofee wane nañ fa lu ko misaal gars yi yëpp taxaw cercle ñuy soññantee ko wax ak a tëral seen i article ba nit na may yàlla fii ni ñuy jàngale tawhiid jàppe murid yëpp ay yéefar ko xam ne dañoo bokkaale dañoo gëm yàlla ak nangam mais nun nu ñuy bokkaale gëm genn la ba diine di laaj bakkan sëñ Tuubaa taxaw tey jii kum neex ginnaaw financement dañ lay neexal nga mën a am jàkk di la neexal ngay julli di la fay ngay mën a jaamu yàlla kon bu la neexee waaye ban ne ku fi julli dee ku wax nangam dee góornóor taxaw na may yàlla ana mu dabiru umur jëfandikoo lafzu boobu je suis Dieu may yàlla yéen ñëpp da ngeen ko xam te na leen leer kenn tontuwul ku dëkk Burkina Faso tontuwul waa Côte d'Ivoire tontuwunu waa Bénin tontuwul waa fenn tontuwul kenn tontuwul ab diir ñu ne ñàkk sëñ Tuubaa na uwaxidu llaha wala tu ashriku shay'an bihi xiina siwaayi shirk
ba may kennal yàlla na yàlla rek ay buur faa ko doon waxe ku dul man wut nga yàlla ak leneen maay yàlla joo xam ne ci réew mii lañ ko waxee maay yàlla ku ne na xiim kenn tontuwul Afrique laa wax ko doon Sénégal dong mais Afrique juróom-ñetti réew yëpp seeni représentant nga fa ndax 42 yëpp ci sous-région bi lañ dëkkoon 42 yi dëkk Sénégal ñu ne cal kenn tontuwul laa wax maay yàlla jooju baat bu ko gën a ri daa am li ñuy wax xunnu ku ne xunnu doonoo ko de ay wax rek yàlla lan foo ko doone xunnu su rek doonut yàlla waaye day wax rek waaye nag ginnaaw fii dafa xat moom ku dellu na ko doo yàlla daal day wax rek maanaam xunnutu bu la nit waxee loolu dérange ba nga ragal muy lu ñuy wax xunnutu di jabbutoo ko kii ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar xamewul capitaine wari yu soldat nañ ñokket ñuy xëcc ci mbub mi xam na ne mbir dana xew toogal Ahmadou léegi jotaay bi jeex parce que sëñ Tuubaa góor muy jéggat di jéggi 83 yi jëm ci ki ne maa yàlla te kenn ñemewu koo xool sikkin yëpp tege ci dënn xanaa bu ñëwoon na koo xoo dëgg doy na ndam bu nekkoon bu ko fexe doy na ndam waaye baaraam ba la jël teg ci jëbi dugal ko ci diggante casquette bi mu sol ak jëbi di boole ko di sañaxal bopp bi ci biir nit ñi di ko toroxal naan ko di ko këlëng-këlëngal naan ko kadabta mu dabbiru umur xayyun laa yamu wa satamuutu insha allah foomu lu ko xaribu yaa mën a kàcc xam nga ne waxoo dëgg de ki nga wax ne moom nga mooy yàlla kooku du fi jóg yow sax li des ti nga faatu daa yàbbu foomu lu ko xarib loolu xanaa jaroon na ku ne màggal sëñ Tuuba ah fii la ñuy toog di màggal koo xam ne xamoo ci moom dara gisoo téeréem amoo photoom gisoo doomam mais lii dañ ko waroon waxtaani ci àdduna bi dagg buumi njaam xobbul xadima ala suudaani muftaridun id xarara suuda min riqin mudillina buumi njaam sëñ Tuubaa ko dog may nit ku moom indépendance loolu doon na doy du jugement ba nag 5 septembre ñëwaat le 5 lañ atte sëñ Tuubaa tubaab bi nag xam ne am na liñ bëgg teg nañ koy tuuma waawoon nañ ko ñëwut bi nit ñi taxawee moo bañ teg sëñ bi ay tuuma daal pour léegi acquisser ko pour mën ko àtte le 5 du jour jugement bi tubaab yëpp daje wër taabal bi ba mu fees del di xaar daal kenn ñemewul a yëngu laa wax sëñ Tuubaa rek la ñuy xaar sëñ Modou Mamoun Ñang mu baax ma ca Touba yàlla na ko yàlla dolli fan wu gudd moo ma wax ne tubaab ba fekkee woon jataay ba moo ma ko nettali ca kër ma soroon kenn dara nee na sëñ Blaat laa àndal ñëw tubaab bi di ko xool ba yàgg mu ne ko sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko yàlla am ci defal waaye jaral na ko daanaka ba muy julli bi rek góor-nóor fa la ma fekk keroog fekke naa jalañ la def ñëw fekk tubaab yëpp rang mu ne wurul dara ne allahu 45 minutes la julli ñaar rakk rek 45 minutes tubaab bi nee na bi mu jullee ba sëlmal daa gestu ana ko ma woo ci yéen yaa loolu la wax bi mu ne ana ko ma woo ci yéen nee na amul ko fa nekk naan diw laa diwa la kombe ga woon ak nee na buntu ba la njëkkalante rek tubaab bi nee na fekkee naa lii moom gas baa nee na ñu njëkkalante raj-raj loo ca buntu ba ñoom ñëpp dawandoo génn ca biti mutte nag nee naa la dañ ko formé woon tam soxor nee na day jéem a risqué sëñ bi ne ko du yaama woolo woon dafa tiit bu sëñ bi ne du yaama woolo woon dafa tiit ba sentir gi mu takk dani tipp dam mu yàq yére yëpp ñu génn wallahi la boo demee ndar gëstu jugul ba yére yëpp dafa yàq biñ ko attee 5 nag ba le 18 kenn xamul fu sëñ Tuubaa nekk dañ ko atte le 5 dem nëbbi ko ñëpp jaaxal ñu ne sëñ Tuubaa sànq nañ ko ñii ne ci géej gi lañ ko tàbbal ñii ne fu ñu ko yóbbu waaye Murid Saadiq ba Cheikh Ibrahima Fall def ay recherche di gëstu ko dégg bëccëg di xam fi Cheikh Amadou Bamba nekk Cheikh Ibrahima Fall moo trouvé sëñ Tuubaa fi mu nekk ci ndax boobu sëñ Tuubaa def fa 38 jours tubaab yi xëy na ko daal noonu nañ ko yóbbu Dakar programme ko nag programmation bu yéeme programme bu yéeme ñu programme ko sëñ Tuubaa ñeent fukki fan yu manqué ñaar bokk yi ngay xiif di mar bu amoo lal booy tëdd amoo fooy noppalu gisoo koy yónni amoo ku lay may ndox te béréb booba la bi tar lenn dimbale wu ci sëñ Tuubaa lu may tagg yi mu doon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila nabiyil mustafa inda ndari wajjahtu matxan qad azala kadari kon ndake la dindi coono ya mooy am ndaax yi tagg gi rasulullahi
keroog bi ñu ko yóbbu Ndakaaru xam nga Cheikh Ibra Fall ci la bokk ñi mag ñi doon gunge sëñ Touba mooy Cheikh Ibra dugaluñ ko ci bagage fi ñuy dugal nit ñi dugaluñ ci sëñ Touba fi ñuy dugal mala yi lañ ko dugal mu boole taxawaay ba ak coono yi ak sil boppam waxtu timis Ndakaaru boole ko koor ga fa mu toog ne day noppalu ngir di wax ci xel mi ne aka neexoon maam lu ma dogee sama koor ngir dundal sunna sëñ bi nee na wenn waxambaane daw ba ñëw na ma kaa ñu dem am néeg a nga ne bu neex a noppaloo bu ñu demee nga noppalu fa doog fa sa koor sëñ Tuubaa ne néeg la bokk kon na mu ci mu ak dund doog fa tabal nekk li ko mën ci sa koor néeg boo xam dañ ko natt ba mu yem ci moom fu waaye war a teg sa tànk doo ko gis ndax i rab wala xotti bi te soobee ko ba mu tàng te xam nañ ne gaz carbonique am na ci néeg bi sëñ Modou Lamine Gueye nee na bu ko sëñ Massa nettali danaan saalituma de tànk ba mu yor aw dal la nekku ci mu yëg na ci ñaw ko la ko teg xanaa mënoon naa dellu ginnaaw na lu ne fii ba mu tegee tànkam mu tege ci xottu bi tele ki ràbb daa bës googa ràbb jàll mu yàkkamte teg ba ca ginnaaw googa ràbb jàll ñu boole ca ubbuntu ba dañ ca boole tëj ko mu boole ko kabban sëñ Tuubaa nees ba ma ne allahu akbar diggante ba lu mu gaaw gaaw yàlla yónni na Jibril te boobu tànk yaa ngi riix ak dara na ko xoolal xol bi bu loxee képp ci yëg ne métti dam alal ko léegi sëñ Tuubaa ne bi Jibril di ñëw fekk na ma def istirjaa ñett la fa fekk as-sabru wa shukru wa ridha sant yàlla gërëm yàlla ak muñ loola la fekk sama xol bi fekku ca genn jiixi jaaxa wala genn yokkat wala genn dellu ginnaaw ku ko jëkk a fekk ca néeg ba Muhammadu Rasulullah ku ko fekkaat ca néeg ba soxna jaaratullahi ma Mariama Busu na ko may sa seere soxna jaaraa leeral ne xam nga gone bu feeñee jamono gan xanaa day yëkkati baatam ñu ne diw jooy na wala yuxul soxna jaara bi mu fekkee sëñ Tuubaa ci néeg boobu dana ko may sa seere kere bi nga feeñee jamono li gone baaxoo waxoo ko yow da nga ne yàlla danaa la jëfal ci kaw suuf gii lu la genn góor yàlla ma sa jëfal may sa seere mu fanaan fa léegi bu xat defe ne buñ ko génnee mu yokkat dellu ginnaaw metti gaa tax ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amra wa subut tarat illa jihaadi bil armaahi nafsi walakin damanil ma loola nekk 19 20 21 di samedi ñu war ko exilé wala ma bada fil barri barran wa mafzaan wa bahra nada adban furatan li baridin wa badran muniran nastaniru bi nuurihi saa fi nafsadi al badri amru madri bi ixraaji xulub al asri isbana annahu yulinu xulub al mahdam shawari fa gaaba waxidan fi l buxuuri mu waxida illa habaahu bi luwiin wa fawaid fa gaaba waxidan fi l buxuur kenn demut mu tàggatoo mag ñi jàkkaarloog moom mu ri dexul mam doon di Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi tàggoo sëñ Mourou Bëggey bokkoon na ci sëñ Mourou Bëggey nee na bi bato bi déqee sëñ Tuubaa di dem damaa toog di wax samam xel na ci ay sëñ Tuubaa dem na du ñëwati tey fun jëmati sëñ Tuubaa bu demee nekkul ci jamono lu fiy def nee na bi may xalaat loolu sama xel ma dégg kàddu sëñ Tuubaa gi te gaal gi déqi na sëñ Tuubaa gi ci digg géej mu ne ma rubba géey dellu leen ca kër yi te dellu ca la ma leen santoon ca nekk te sax ca damay liggéey Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam te yéene ma tax a jóg tukki bii doo ci dégg siggil ndigaale sab sëriñ ma rubba doo ci dégg siggil ndigaale sab sëriñ kenn du ko ci dégg faxaa ba wax yi leen fi boo xoori sëñ Tuubaa rek ànd ak noonu yooyu seen melo kenn mënu ko misaal seen bon kenn mënu ko takk tabbi ci biir gaal gi mu njëkk a dugg gu ndaw la googoo ko yóbbu ca gaal gu mag nee na gaal gi mu dugg fi ñu ko njëkk a wàccee dafa neex sëñ bi tàmbali ne fii neex naa liggéeyale sama sang ba ñu jëlee ko yóbbu ko deneen ndeke kon julli géej gi boo demee ca loola dafay feeñ waaye bi ashaabi badrin saara fardan muhaajira ilallahi fi taati ay mujahidi ay rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahr xëyda adu ñooñu ko wettili ànd ak moom mu ne ci biir gaal gi mbokk yi julli jot julli géej xam nga gaa yi dañoo mën a nattale nag mën a jaay julli moo tax yomal xiyaam ku mën a doon am nga point boo manqué ku julliwul ci géej gi rek manqué nga point waaw dañuy nattale
bu ko ci julliwul rek manqué nga yow mal xiyaam boo ne dama naan du ma nelaw guddi dama naan julli ba sama jëmbi marqué wu lu ne nga def géej gi ne la man de boole woo ma ci ab yonente sax julliwul ci géej benn yonente boo naan julli ci géej gi ku ko jéggi noo ko jéggee xam nga ko watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun léegi julli jot na nañ xalaat loolu ndax mas ngeen a gis ku dugg ci apatam mbaar muy daw romb jàkka ñuy nodd mu cëppeelu na day julli sama classe gii yëpp sax bu ñuy tukki bu ñuy nodd duñ taxaw dem ba yegg rek fay cëppeelu jub sareet julli rek defee sa gugu ah am na cëppeelu jub sareet léegi nag loolu nañ ci wax waxtu wi jot boroomam na ko waxtu wi jot na mu jot ndigal la koy wax raw na montar mooy boroom kon waxtu wi yàlla ko koy wax julli taxaw ci wetam na ko tey buñ ma mabbee rek ma jeex tubaab yi ñoom it taxaw di reetaan waaw léegi nu mu def ba julli mu ngi ci bato bi taxaw ndax day échec rek taxaw ci buntu gaal gi yorub deram na ko wuru sànni wuy fit ku ko am cëppeelu ci géej gi te sëñ Tuubaa ne bi mu njëkkee cëppeelu tàmbali naa nuur ba lu bari dugg ci moom yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm a taxaw sa kaw melal niw doj géej gi na tekk mu kabar waaw léegi ki mën a cëppeelu ci géej julli noppi yéegaat bu ko neexoon du teggi bu ko neexoon du départ bañ a del siwaat mu julli la ko soob a Cheikhul Khadim tubaab yi saxal nañ julli géej gii bu wér a wér ndax histoire ba ñuy nettali moo la koy confirmer boo demee ci Bordeaux am na ci archive yi amul Paris nag mais am na Bordeaux parce que lañu ko confirmer meneen sëñ bi mu sànnee der bi ci géej gi mboolem bi mu ne allah kabar lu ne ci biir géej gi gis nañ mu yëkkati boppam ànd ak sëñ bi mboolem luy dund ci géej gi rek yëkkati na boppam moo tax sëñ bi ne alimatul aada inda al mughriqat bi annani abdun munil al xaariqat ñama nekkaloon ci biir yëfee moom xam nañ ne boroomi xal baax la bato bi déq sëñ Tuubaa di dem julli ci géej gi diggante Conakry ak Dakar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma dem na ko diwaar ba dëpp am ku mu àndal ba yàgg mu jékki-jékki na bëlet na ko fii la sëñ Tuubaa jullee woon ci géej gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wane na ko julli ci géej léegi nag bato bi mooy kaso bi bato bi sëñ Tuubaa mooy jàkka ji mooy daara ji mooy fi muy teeli fi mooy lépp départ na le 21 mi ngi dem xamul fu mu jëmit nee na Gabon tur bi ci biir gaal gi la ko dégg bi mu jullee ci diggante Dakar ak Conakry kon Conakry lay ñëw Cossé bi mu ñëwee Conakry am na ku fa yéege daa yéeg gis sëñ bi rek tàmbali ah kii du Ahmadou Bamba yow day sa waay gars yi dañ la daan jaay rek xamoon nga ne fii ngay mujj maanaam tàmbali di yàq sëñ bi lu kenn mënut a misaal sëñ bi nee na kenn ku ma koy tontu lekku fa waaye jëmmi bato bi machine bi ci boppam moo jekki-jekki rek indi bruit di riir mu am doole ba kenn mënutut a dégg ki doon wax loolu daal naa dem toog saa yu machine bi noppee ba waxatu dara ma delluwaat sëñ Tuubaa nee na gaal gi noppiwut bañ agsi Grand Bassam ba mu wàcc ndax yàlla bëggul ko ma yem bato bi Cossé Grand Bassam lu xew Grand Bassam ñaar fukki fan la fa sëñ Tuubaa def da 3 la agsi bala 23 octobre booba ab bañkat bu nekk Côte d'Ivoire la tubaab yi di daax ñaar fukki fan lañ ko dàq door ko jàpp topp na trace bi bato bi fi mu taxawoon tribunal ba bu mu téyewoon bato bi sax teg naa ci sama loxo kon am naa ci ay recherche yu ma wóor yoo xam ne moo ko gëstu ñooñee seen maam ci biteel la ko tubaab bi def ray ko def ko dóom def ci biteel te teew ñu di buur fii ka déha bii fii ka iya bii kenn rek ko am Cheikhul Khadim ko tubaab bi ma sa takk yóbbu del si woo lu ne mën nañ ko nett li ci réew mi nag xar baax gu ne ñu wax ko fi dégg naa sax ñuy modéré yëf yéeg di ko orienté diw nii la defoon yooyu yëpp wóor gis nga lu jëm ci tubaab bi ku yeewoon doo ko wax
sëñ Tuubaa rek di wéet tubaab bi yóbbu ba mu jógee Grand Bassam déqi xoola bi muy ñëw bi muy waxal boppam daxaani rahimu ànda daw me loxo bi ma agna andi tasawu mi nga xam ne mooy bitéelu parfum bi mu yoroon tubaab yi na ko sàddi ko nee na bi mu bato bi costé daw ma rek mbooleem ku ma nuyu rek ab duuseen la ma jox ci bitéel boobu bi ma sànni wax kable bis nga xam ne moom poste douane la bu lëndam 3 weer lañ daan yóbbu dundu ba ndax bato du fa jaaraat 3 weer andi nañ fi sëñ Tuubaa béréb bu nekk jaar nee na bi mu agsee Gabon sëñ bi nee na guddi gi mu njëkkee fanaan Gabon wéet na fa ba mel ni néew buñ tàbbal ci bàmmeel ay bokkam ñibbi diggante Lembarna Libreville maa yoon ba Lembarna Libreville sëñ Tuubaa yàggu fa juróom benn weer rek du ko romb mais maa yomba la yàgg ndax maa yomba juróomi at la fa def ñu wàcce ko ci taatu garab mu boole sedd ak coono ak tar te ndeg ment ya fa nekk kuñ mat da ngay nelaw doo yeew da ngay faatu te daan sam demi sëñ Tuubaa ji ba fees dell sëñ bi bokk na ci lim jaay du faxas koor gu ko fa jëkk a fekk ba muy taalif yaa xayri day bi ci 1315 foofa la weeru feeñ mu séntu ko yàlla na ko weeru la mu ne uma ndox uma xëdd mu ne ko xoola xobi garab yi rek bu ci gën a lewet 7 xob koor gépp 7 xob lay dagg di ko suñ su jël di ci dog kooram di ci xëdd koor ga ca rek benn saatu la yor jaay ko jënd ci xaalis di ko kuppat geneen koor ga benn ñambi la yor di ko ŋare te teewul muy wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi foofee bëgg jàkkaam yii ak bëgg jumaam da cee yàgg moo wutale mu boppam ay bant ci àll ba daaj ko ñëw daggal ko boppam gàddu ko ba ñëw samp ko daan am naa jàkk féex lool ndax bant yi mandargal jàkk tubaab yi ñëw buddi sànni ba nopp tuur fa ndox na ko béréb bi daal julli xew fi xam nga ci la tàmbalee tay raditu an yi mawla taala li rabba foo ay di wax na akri bi rabba waaye li gën a yéeme sëñ Modou Lamine Diop dégg naa mi minaxal miskiya nee na tubaab bi daa dem nañ dem di tuur ndox fële jaawale ñaari bidéel yi fa nekk mu am bu mu ci sotti ko bokku tëg bi mu waroon a sotti ko daaw rek songu sëñ bi yaa cheikh sëñ bi waxal boo sëñ bi ne ko lu ma ci mënoon dara sama jàkka ji danañ ko buddee mu jàpp tuboo ji rek taxaw ci sëñ bi di yoo sëñ bi ne ko ma ci mënoon dara kay du buddi sama bant yi foofee ñu may ko fa jumaay Tuuba may ko fa jumaay Njaareen waa léegi géej jug maa yomba sëñ Tuubaa xut ba géej gi na teg xoolal fashhad bi anni abdun man yaxfiru danba léegi al abdu alladi yaxfiru danba yàlla miy jéggale bakkaar yi man ab jaamam la waaye di dagg géej yow na nga dal wakun sax tadaabin min maqaafatin looy baj na yàlla tax géej gi na tekk yënguwul sëñ Tuubaa waar ko wax géej gi la koy wax ba géej gi na dégg gis nga waaru géej ak waari fas sëñ Tuubaa ko mas a def ak waa këram bu dee géej sëñ Tuubaa ko mas a waar bu dee fas sëñ fan sa nawlee fas yëpp nga ci àll bi di liggéey magum jëm mu toll ne wartu nu ko yedd ak di ko toroxal doxal ca tool yi bis boobu ji na bari ko ci ngoon sëñ Fall loo ko yedd fas yu da doon bañ lànk sëñ Fall nañ ma ko andi mag mu toll ni yow jëm gor toll ni yow kenn waru ko toroxal ak di ko yedd defal na sa morom yi mot ca tool yi te dem liggéey wax ak njéeréer mu déggit sëñ Fall loo ko fi def ali yéegee njéeréer yi wàcc tool bi leneen këris ñu ne njéeréer du dox guddi sëñ Fall na jàpp leen genn jox mu ne ko gis nga li ci tool yi dañ ciy liggéey jëmee ko ci jumaa ji wax ko sa morom yii daana kilifa gi ma ko daan nett nee na ki ko wax bu ko na masaan nett day jooy ndax nee na dan na wax ne njéeréer du dox guddi mu ne walaay dox na guddi keroog bi mu ne ko wax ko sa morom yii njéeréer gi dana ciw ba tolloog morom yi rek xëtti mooy waykat bi sëñ Omar Kan di wax naan gisal njéeréer yi daan yàq réew mi moo leen ko aaye ban génn réew mi wax ay fas nangam wala njéeréer nangam wala nangam loolu Sëñ Tuubaa ko def ñu yóbbu ko ci mu nekk maa yomba am na bis ñu yónnee ko muuraake sëñ bi jëfandikoo ko mu takk ci gémmiñ gi nee na mu gàllax ndi ko dañu ca saase rek yàlla dafa daal di yónnee na bu bàyyiwul jëfandikoo lu mel nii duutu gis rasulullah ngir neexaayu muuraake bi sëñ bi neen fa azimtu fi xiin ala jaxliha min al mabiat ma dogg ci fas yéene bàyyi luy dugub yàlla dama kon wenn fepp tuuti sax ci kaw suuf ba demee ci maj moo amam sëriñ si de bu fekk ci lii ma la wax mu ne ca réew ma di bëggu ndawal du ko am di wéet kenn du ko fekk lembar na sëñ Tuubaa nee na lu dul ruugu génn ci yaram la ma fa daje gën a metti lu dul ruugu génn ci yaram daj naa fa loolu du yell mukk ma di ko nettali ngir tartar
ak tiis ak coono ak métti sax fata nee na mboolem lu liggéey bi yàgg-yàgg ak lu métti métti kenn mës ta dégg fu ma salité baa ma dellu ginnaaw am na bis boo xam ne tubaab yi dañ ko dugal ci benn magasin boole góor ñaak jigéen ñi ñuy def lu leen neex ñuy tox di ko buusu xoolal yooyu xol ñoo ñam kon bu doon loolu doy na rek ci sëñ Touba di gas ay leeñ di ko tàbbal ay kàmb xam nga fi ngay gëmee ne sëñ Touba lii murid naan sëñ Touba du nit loolu lañ mën a gëm ndax ñin fi suuloon kenn déggatu leen te am na ñun fi suuloon tubaab yi suul nañ fi ay nit réew mii boole leen ak seen i fas parce que sëñ Touba sëriñ su bari lañ dajale fii convoqué leen ñu ñëw ku ñëw ñu ne la mën ngaa sant bi la doon santu ñu jox ko fas wi ne ko mën ngaa dellu dañoo soxla sëñ bi ñoom ñëpp lañ suul archive leer na ci nañ tubaab bi moom lu ne umpe mu ne si léegi moo tax bi ma fi déggee kuy wax naan dañoo waroon a génn archive yi ma ne du génn archive yi buñ ko génne woon am na ko mboolooy topp bu subaa kenn du ko topp ñëppay génn ci moom donc nañ ci bàyyi kumpa gi rek waaye ñun ci bàyyi kumpa gi nañ boole téye seen lan bañ cee boole murid duñ dara ak néewuñu ci dara loolu coow histoire la boo xam ne sëñ Tuubaa ko def mu sax ci béréb boobee di liggéey Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam ya koy sam di ko sam ñu koy tàbbal ci ay xat-xat ak i coono ak i métti mu sa dellu ginnaaw benn yoon mu sa ñaan intervention benn yoon lu mooy buy wax boroomam day xii asil aajilan bil bishri ma madadi hatta uqima li diinillahi arkaan ngir ma taxawal diine l'islam taxawal ko ay kenu rek waaye du ngir ñaan intervention boo xam ne day bëgg lu ko muccal wala day bëgg a dellu ginnaaw wala loolu sax fa diir bu yàgg boo xam ne kenn kuy wéttali sëñ Tuubaa nekku fa kuy jàppale sëñ Tuubaa nekku fa kuy taxaw sëñ Tuubaa nekku tubaab yi di ko fetal sax def nañ ko sëñ Tuubaa gaskaam bu tàbbal ci sëñ Tuubaa wax na ne am na yooyu du yell ma di ko nettali mukk ab taw di ko fa fekk boo xam ne du am fu mu làqatu du am fu mu nëbbutu day jël kër bi taf ci lënd bi di taf ci taatu garab yi ngir wéet te du tee booba am na sañ-sañ bu toll nii li tax sëñ Tuubaa yéeme am na sañ-sañ bu toll nii bu ñaanoon yàlla mu may li tax sëñ Tuubaa du moroom am na fi ñooñ bañ wooyee seen waa kër ñu lànk bañ leen a wuy si dañoo ñaan yàlla mu alal leen ñoom ñëpp jeexandoo te dañ leen a woo rek ñu lànk sëñ Tuubaa nag dañ koo tooñ ba noppi di ko fitnaal mu am kàttanu ban leen a lor ba noppi na ci yàlla ak moom bàyyi loolu ci boppam benn trace bu ñuy nettali benn trace bu ñu lay nettali wax la nii ko sëñ Tuubaa jaaree amul ku fi mas di tukki da ngay sàkku ñu xam-xam wala ngay wuti xaalis wala ñu génneel waaye dem liggéey yi ngir jëriñ nit ñi xoolal Ben Laden mii di doon coow Ben Laden lu mu doon wax bi fi gars yi ñàngal kenn ko naan Ben Laden luñ ko war a dendaleeg sëñ Tuubaa Ben Laden dana dem leen xeex génn leen xeex bu ñu leen naree gañe ma ñëw loolu la Ben Laden wax mujj muy làqatu ciy xeex ak a nëbbut te buñ ko gisoon duñ ko rey ba ñu ko gisee lañ ko doon rey sëñ Tuubaa nag waxul loolu bi xeex waree ñëw dane toog leen nañ génn kër gi xam nga kër boo fi doon xeex sànnante xeer yaag mën naa toj say teleeg baa ñu gaañ say gone sëñ bi dane da ngeen di bàyyi ma dem ca àll baak ñoom bu ma xeexee ba noppi bu ma desee seen xel duutu ne ci songu leen benn tubaab bu ngemeeti song kenn amul mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liggéey gu rëy boobu moo tax engagement yi mu sañ a engagé waxal ko boppam it kenn ñemewu koo wax sëñ Tuubaa moo wax sëñ ma jëmb si la ca njëriñ ma jëmb si la mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas sëñ jëm mu ne ko alhamdulilah mu ne ko yow man xëyam gënu jëm ku dul man sañoo fa lii bu jaam ñëpp dajee nen na man képp a sañ na ñokket na yàlla sama borom loo ma digal def naa ko loo ma tere musuma koo jëf jéggalal jaam ñi ku dul man sañoo ko yow man xëyam histoire kuñ lay nettali mbooloo cay ànd lu sa dara ji rëy rëy mbooloo ngay àndal pour jàmmaarloo ak noonu yooyu te sëñ Tuubaa ne dox bi dara waralu ko masiri kaw ni abdahu xaadiman nabi amrul baraya lillahi yasir doon jaamu yàlla buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam képp moo tax ma jóg waaye leneen taxumaa jóg aw ma yitte ci leneen lu dul liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma wax ne lil Mustafa wajjatu inda al mushrikin matan bihi gada idahu muhlikin ne sëñ Tuubaa nee na mucc naa foofee di fa liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yoo xam ne dafa mujj moo alak way bokkaale yàlla yee moo leen alak ñoom ñëpp ndax liggéey boobu ma doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu mënoo liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it musu caa yokkat musu caa dellu ginnaaw ak lu ca mbir diis lu ca mbir tar-tar
sëñ bi day wéyal te loolu ci digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla xëy na ko mën ngaa takk say bagage ñëw dellu mu ne katabtu yawma sabt inda galwa baxda jihaadi wa firaaxil balwa lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani ama yajrul balwa shaqa ala sheytaan inda galwa kaw nii xadiman kafanil balwa ku doon jihaad yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noonu kuy sant yàlla yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noonu ku mas di muñ yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noonu ñi nga jamonoon teel ñëpp te gàntal bañ a jaamu yàlla seen kër yi àjjana yi jox nañ la ko bu nu ngoon a jaamu yàlla da ca di pay di yool jox nañ la ko sëñ Tuubaa waxal boppam ne mboolem lu ko baax doon bëgg ba mu tax ngay sonn yàlla jox na ma am naa mboolem lu ko baax doon xemme bëgg caa jot yàlla jox ko lépp laa wax xam nga sëñ Tuubaa moomu di bàyyi lii lépp ak ñëpp ak fépp la sëñ Tuubaa moom gi moom lépp mu ñëw séddale bi muy séddale nag da ngay toog di xalaat la muy jox kii la muy jox kee la muy jox kee la muy jox kee la muy jox kee ndax moo tukki laxat rajaxta bi ma lam yarji an nabii dul hajji wal gazwi aw suu tajri min rafadin wa jiita rahmata rabbi la sharika lahu li zalimin wa qisaqin muqtasidin Cheikh Ibrahima Diop nee na ko wogg mi nga àndaale nit mënta aj Makka ba am yoon bu ñu toll baa nit di jihaad ba am yoon bu ñu toll baa nit di yaxantu ba am bénéfice bu toll noonu lan nga dikkee rahmatan la sharika lahu yërmande yàlla di daj ñëpp yërmande jooju la ñëpp xaj mu mën a dajale ngëneeli yàlla yi ak gaañi yàlla yi ak bëri yàlla yi ñoo xam ne kenn xam seen maqaama ak seen daraja ñun toll ci àdduna kenn ku nekk di ko ràngal ba sol yi mbubb ñëwee mu mayee ko ba xeex ñëwee mu dem xeexi ko ba mu mettee mu dem metti ba mu neexee mu ñëw séddi ñëpp te bi muy ñëw kët égar lu joxoy la wax ilaa xaw mi loolu moom amutub Tijaan amutub Xaadir amutub Layeen amutub Ñaseen ñëpp ca tàbbi sama dellu gii ku ma bokk réew ma nga yaakaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ sa mucc ji yërmande kan moo ko am ijaru joxoy ilaa xaw mi saadatana wal takfina yow ma jabal xalq niiraana mun dajee bis pénc na yàlla yërëm ñëpp tàmbal ñëpp àjjana ci liggéey bu réy bii rek la ko amee sàkk ay bëri nag partagé leen kenn ku nekk mu jox la dara kenn ku nekk mu jox la dara tànn ci mbër moom nag moom moo indi problème yii sëñ Mandoumbe Xaban gars yi amuñu problème boobu maam Thierno Birahim amuñu problème boobu ndax juróom-ñetti fukki at la dund yu manqué ñeenti weer ñaari yoon dama sa tiim ba ma amee ndox fay na ko borom Darou Mouhty maam Mor Diarra borom champ téeméer rakk la dan na fi naa sëñ Tuubaa nee na ci moom laa xam ak sëñ Mbàkke Kajoor ku ameelul yàlla xaq ameelul mbinde fa kon xam kooku jaaxalul gaañ sëñ Daam Abdourahmane Lo kaamilub alxuraan la daan naafila ñaar rakk sëñ Daam Abdourahmane Lo kaamilub alxuraan la daan naafila def ko ñaar rakk sëñ Modou Lamine Gueye daana wax ne sama kër sunna laa ko sance ñàgga ko charia ku ko ñàggal ci yaa boole Mouhamad Lamine sa bopp waaye Mouhamad Lamine boole wul ci boppam koo tànn rek ñooñu gëraawul boo leen sëñ Mor Samb kamit ñu ne waaw wéetal yàlla taxaw guddi naafila jaamu yàlla jox boppam gëra xam nga kan moo jaaxal gaañ ki julliwul wóor nettul asaka ajul mag tey babul muridin problème boobu rek la gaañam coow lépp ki leen ëlëm mooy Cheikh Ibra Fall koo laajoon lu la jaaxal ci sëñ Touba danaa la Cheikh Ibra parce que bu dee sëñ Touba fi mu dem demoo fa benn sëriñ bu bind lu toll li sëñ Touba bind am ku dul sëñ Touba loo bind sa waa kër mën nañ ko mokkal ku dul sëñ Touba la loo bind sa waa kër mokkal waaye ku man lim bind amul ku xam lim bind amul ku mokkal lim bind amul kenn ku mokkal xasida yëpp amul ku man yëpp amul ku am yëpp amul ba noppi nag mu bàtt li Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra julli wut wóorul waaye lu mu def dama nan maa indil addiya Cheikh Ibra ma jox ko bala moo dugg ci waxtaane Cheikh Ibra man nag maa ngi ñaan ci daraje Cheikhul Khadim ku ma jox addiya Cheikh Ibra Fall ni mu nekk ab lamp tiim lépp di leere lépp neel na ko sa lépp leere addiya Sidi Birahim da laay laaj ci man
bu amul woon doo am te bu du woon Cheikh Ibrahima lu bon dal nu dara du nu jar loolu rek na ngeen may jégal ci dog gi ma ko dog damaa xam ne bu du woon ak moom dara du nu jar rek kon bi mu ko tuddee ñu neexal ko mu doog a àggale waxtaan wi loolu rek laa ci jublu waaye na ngeen may jégal. jërëjëf bi kon loolu mooy problème bi yaa indi jébbalu ak sujjóot ci yoonu murit yaa joxe lépp randal àllarba ci Cheikh Ibra Fall dikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibra Fall dañ ko baddil ni dikrul ilaahi lim def ma su ko def te kenn du ko def ba àddunay tukki neel billaahi Cheikh Ibra Fall am nga lu kenn amul te jëf lu kenn jëful te gis lu kenn gisul ci diine Cheikh Ibra Fall waaye nag mu am lu munu làkk basmala laam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba laam ngaay lam tey Ibra Fall xam nga ñuy jàng bismillah rahmaan rahim duñ jàngale laam gi ndax bismillah rahmaan rahim mu ne nag baa gi jiitu laam gi moom mooy sëñ Bamba waaye laam ngee Cheikh Ibra Fall te kenn xamu ko basmala laam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba laam ngaay lam tey Ibra Fall ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallahu yafalu maa yashaa Cheikh Ibra Fall waaju la gantu xam ne yàlla buur la kala tamit yàqu dina lu xam la waaju la gantu xam ne yàlla buur la añaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekk mat sopp na Cheikh Ibra amaana waay weddi ko ngir ak njàngam te ku ko sut jébbalu lii doy naa gëm bu Bamba doon rasulillahi ahmada ngay Babakar Sadiq Rafiq ahmada xemem la man moo tax ma doon sa baay faal fawu ci baatin lamp yaa may suturaal addis bi dëgg waaw góor jazakallah xayran labdaaliya ak xutba ya xawsiya neen jamono enrivi seen boodiya dampeel nañ ko Cheikh Ibra Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Lamine Gueye daana wax ne Cheikh Ibra Fall kenn daa xamul foo ko sëñ Tuubaa làq waaye nekkul ci caaxaan sëñ Mbàkke fa jamono mu baax ma radiyallaahu taala anhu nee na soxna Maymuna moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa nee na ko bis sawara daa ñëw fii fi man di jooy non ba ma yàlla sàkkee dana ma da nga fees waaye xam naa ne du ma fees ndax yow sawara moo wax loolu sëñ Tuubaa ne ko xam naa ne du ma fees ndax yow sëñ bi ne ko da nga fees kay ku wax Ibra Fall lu dul noonu ko ak këram rek moo lay feesal donc di nga Cheikh Ibrahima Fall wuur sëñ Tuubaa ne safaanu àjjana ñeel na ku juyoo Ibra Fall kon jataay yu mel nii nuy waxtaane sëñ Tuubaa di waxtaane baaxam gi sëñ Raat ak Cheikh Abdou ak ñu baax ñi fi nekk ñëpp dafa am yoo xam ne suñu mbooloo mi toog toogaay bi ni mu yàgg sëñ Basiiru kenn maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar ni jataay bi ni mu yàggee waaye lépp sëñ Tuubaa rek a tax te sëñ Tuubaa ku loolu nga doon wax léegi rek ku ko kennal mu kennal la waaye nous sommes des kennelistes les kennelistes de si Amadou Bamba ñun nooy kennelistes si sëñ Tuubaa yi ku bañ ko kennal looy def sëñ Tuubaa kenn la li mu def kenn mënu ko def ku xool Cheikh Mountakha Cheikh Abdoul Bachir mii nga xam ne borom pas-pas yëpp xam nañ ne ñu ngi ci ginnaaw ndax sëñ Mountakha fi ne murid yi vitesse bi ñu doon daw fi ne dafa gis nga booy daw jàpp ci dara lu ëpp vitesse nga dem ba say tànk du laal suuf foofu lañ toll ak sëñ Mountakha ndax sëñ Mountakha dafa coché ma gaa yi dañ fi nekk di léeb-léeb mu ne bu yàlla teewoon ëllëg
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam teew ëllëg sëñ Tuubaa teew ma jéggi leen fa dem ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko noonu ngay def maanaam mu xëy rek ne ko kon kaay yilif ñëpp xam nga sëñ Muntaxa li ko tom mooy loolu bi mu jéggee ñëpp sëñ bi ne ko naa jéggi ñëpp tom la kaay yilif ñëpp tey Cheikh Muntaxa Bachir damay maslaa rek waaye sëñ Tuubaa rek damay maslaa mënta ñàkk waaye sëñ Tuubaa rek xool gëm gi sëñ Tuubaa xam-xam bu rëy bi ci moom ak pas-pas bi nga xam ne boo xasee bëgg sëñ Tuubaa rek sëñ Muntaxa classé la te lu dul bëgg sëñ Tuubaa ko gën yu bari ay détails rek lay laaj murit day kosse am fulla yéen a ngi seetaan Labyane TV bu la